bëggante te yàlla rek tax yombul waaye nag yomb na ci wax waaye nag dund ko ba pare dëggu ci déedéet loolu yombul mooy bëggante boo xamante ni altruisme day dox seen diggante c'est-à-dire nga dem ba subhanallah yow nga mën a joxe sa bopp ndax macha allah ndax kooku mën a am réussite comme ni ko ñetti saxaaba yi defee woon yaa ngi koy fàttaliku bañ tëddee ca xare di waaj a dee kii ne alma ñu andil ko ndox mu dem bay naan keneen ki ne alma Ayaas ci la bokk Ikrima ci la bokk mu ne ko jox ko kii nii moom moo ma ko gën a soxla te mu ngi ci lalu dee subhanallah est-ce que ñun bëggante nañ te yàlla rek a tax des fois ngay gis nit ne mbokk wala axi wala dama laa bëgg waaye est-ce que réellement bëggante nañ te yàlla tax est-ce que ñu ngi dimbalante est-ce que yërmande mu ngi dox suñu diggante mais est-ce que sincérité suñu mbëggeel bi ci sincérité la lalu ba tax na subhanallah nga mën a dimbali sa mbokk avant mu lay laaj ba tax na lii metti sa mbokk moo lay metti innamal mu'minuuna ixwa yàlla ne fa aslihu bayna axawaykum dégg naa benn ndeysaan xissa boo xam ne allahu akbar bu daw yaram ñooñu seen mbëggeel wax dëgg yàlla mën nañu wax ni lu sincère la ñu ne waa ji dafa woo xaritam ci téléphone am ne ko ah sawaay man de dama am problème fu mu ne nii mère bee feebar mère bi moo nekk ci diggante bu metti te fu mu ne nii yoruma dara xarit bi ne ko waa kon bàyyil ba ngoon incha allah dinañ trouver solution ngoon jot mu woo xarit bi jotu ko woo xarit bi jotu ko après mu ne est-ce que xarit bi bàyyiwu ko est-ce que xarit bi fàttewu ko est-ce que xarit bi subhanallah fàttewul lu ñu waxtaanoon ndeysaan seytaane nar a dox seen diggante ba mu ne garaawul ma rafetal ko sax ndax ni ma ko déggee dafa ne waa ji mu ne nii la ñuy wax xarit mais xarit yombul dig na ma waaye lim ma digli de maa ngi koy woo di ko woo mais mënuma ko jot subhanallah waaye yàlla baax na ba après mu dellu kër ga ndeysaan fekk yaay ji mu yore ay garab ci ngoon si yore ay garab di jël ay garabam macha allah mu dugg rek mu ne ko yaay subhanallah foo jëlee garab yi mu ne ko sa xarit bi de moom moo fi jaar andil ma garab yi allahu akbar mu dem ci xarit bi ne ko mais yow woo naa la jotuma la ngoon nga ma waxoon woo la jotuma la ma ñëw mais fekk naa mère foofu mu ne yaa ko jox garab mu ne ko waa effectivement ba nga ma woowee ne sa yaay dafa feebar fekk yoruma dara ma ne nañ bàyyi ba ngoon dama doon bàyyi fii ngoon ma mën a jaay sama téléphone moo tax ba ma jaay sama téléphone mënoo ma jot allahu akbar mënoo ma jot ndax sama téléphone dama ko jaay jël xaalis bi daal di koy jëndee garab jox ko sa yaay ndax sa yaay mooy sama yaay allahu akbar est-ce que toll nañ foofu mbokk yi soyons sincères allahu akbar boo naan waa ji ne ko axi fillah sama mbokk wala uxti fillah na nekk lu dëggu ci yow nañuy dimbalante te yàlla rek tax nañuy wax dëgg te yàlla rek tax waaye allahu akbar ñu fàttaliku ni bés penc ñi bëggante te yàlla rek tax ñooñu yàlla da leen di teral ñi bëggante te yàlla rek tax yàlla ne na al axilla yawma idin baaduhum li baadin aduwun illa al muttaqin allahu akbar